فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى يني وحنا يني رأي رأي لأن من يعلم رأي يني أنت تم سني نوحايا سني ما سني بيبام سني أمان ما سني بيب نغي ديك نعري مقامي صحابي يوم دليلن فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وخد فلم تقتلوهم إذ قتلتموهم يوم دليلن دخرت يحنا نيوم وعي يني انتموهم dañ ko neewu maara may tay isra mayta saxal nañu tamen gi wono ci dakk ko rek mom jeexna ba nokki fa yonenta sami na waye yonenta bi sami mo yalla de ha xare badara ngok yonenta ñibb ci medina ebal salman ne ko demal deegal wa medina ne la ngay nañ juroom ñaar fukki sang yo xamne gënuma ci kenn japp juroom ñaar fukki ño xamne gënuma ci kenn lu may yonenta ak yalla gi la leen gëne rek bokk na ci abbas ibn abdul muttalib bayam ni indi jar jar ya xew len ci buntu kat yaronte bi sallallahu alaihi wasallam a fobatte enak mu kay magay diiso ci sen ngir ne lu ngeen wax ci ñu xew ñi le ci dina raw karne ko tam jabar rek ño fi nek dañu deung rek waye saw nit lañ bu len ray lañ len ak njot dimbali koko ci jenen jaar ta balen bu len ray mune omar la wax omar ne ko ñi ñoy bop kefer ñi day buñ jexon ku lay sen lo nek tu fi rek waye ci ñi seen ñi dund rek ñi yadi say wax dira fon tore lañ len ray ñom ñet ku bok ci bani adin sama gagna jox ma ray ku bok ci bani temi joxal baaw kar mu ray ko jox yi ban yaa fi joxala li mu ray ni dal biñ jexé ke far jex jaad na rek yonentu dugg ci neegam ni ñaangay wéran dama sen ba sen aada né kana li baba kar fexale yonentu def ñi ne Omar fexale def yonentu gennu né jam jamab yalla wali yalla dana gem yalla ga noyal xolam dem dana noy saw koko moy babakar sidir te wali yu wajib ab yonent la don abubakar ko don yonent yalla ibrahim ko don yonent yalla isa yonent yalla ibrahim moy waxna man tabiyani fe mu'mini wa ana sami fe nak qafur rahim ne sa moy wax in ta'dihum fa innahum ibadu ko en tafir lahum be nak an tarat dir hakim ne jaw yalla dana gem yalla ga degeeral xolam bam melni daj koko moy Omar ibn Khattab ko da ni yonenti yonenti ala nuhun ay yonenti ala musa de no ne wax rabbil alamin minan kafirina da yaram de musa wax abanan min ala anwari wasu ala qulubihim fala yu'minu wa qara wa la ta'budu dima waye tapra ali baba karwa e yeen ñu xaw ñi de kenn du fi joge ta fay lo ñaar fukki dollar e wurut wala ku bokk ci bani asin ñeen fukk a ko rek di jottene ba fana ko indi sa ñar rek yobu sa jar jar abbas yonent ne ko mu ne yonent sallallahu alaihi wasallam man ma jott sama bop dañu fi jott gi dang ko duggal ma jott malik ibn harith ko ne yi bok ci bani hasib yeen ma len di jott wañil ma mu ne ko duma ra wañil dara mu ne ko demb biñ ma jappé jilay nañ ci man ñaar témer ni ngi do konté alal mako yonent ne ko lim doon dundale non yalla ñi tax ak man mo konté la ko lolou lay mën la ko am mune a yow dal da nga bëgg sa bay di yalla am ci makka ci digënde quraish mune ko yalla am ba nga yalla am ana wuru so nga su ta joon kera ba ngay genn fa ko jëm ci badal nga xaw mu fami sa jabar ci digg guddi ne ko fi la so wuru fi suma ñi bëfé baxna suma ñibbi fi wiya ko mom ya fay doom ana huru bo wa ba ngay yalaan mune ayu jaloonu la ko te lolu mako mu fadle rek ko fekke sa ca makara dafa fukki fan lu la ko wax yenen ne ko sama borom mako wax rek ha bo borom lay man tay mi sama borom ashhadu an la ilaha illallah muhammadur rasulullah abbas mu la jebbo nak ko def nak
ñu jotto be jeex ñu doogu ñu jël nak yalla wa ci laa bi ci yedd ne waruñ ko na jël dañu warona mokal fam bi wut ak manga waye limu juroom ñaar fu ñu jotto ak ñoom buñ xareete juroom ñaar fu gëna sey ci ñoom be xare badar ba mu wé xare wut ma ca top ca deewen fa bay tango rek juroom ñaar fukk sey lañu fa ci saala yaron nabi sallallahu alayhi wasallam am sa dir ma abdul mutalib ci la bok waye tere wu ñu dalu mu jënd xama rek ñu daqaleen ba nga xamé né jam nañu yonent ci oor nak dama selam selat ca moyam xaan ko fi ci jël jam ko bay garab ji gënd ko mu daanu ci park ma nga tégal ñaari bu bi ko iblis dal di yene ne muhammad dera ay muhammad dera ray lañ ko yaama abdullah ibn ubay na fekk bi dal di dim ci xaat da dafa bañu ñu di ñew ne quraysh ñew leen ma defar seen digënté ne sahaba ñew leen ma defar seen digënté quraysh rek ngeen ñi bi makka xaw ngeen ni biram muhammad da safi yeenent nak sahaba ñoo bay ni lay mo bo fon ci kawam ba nga xamé né kenn nekku fa jëw ñaar fukki jaafé war nañ ko ci loxol tara fi mo bay di lay ma taxon loxam la woon loolu nak tanatu waté sidina bakkar ñew sidina umar ñew sidina ali ñew sidina usman abdurrahman ibn auf yeenent leen abou bay tay mu jaar yeenent leen yëkëti leen ma ba taxawal ma ci kaw jabal uut saabay liñ ne yoonu dara nañ ko rek mo len ci do mom lañu dawaye bu xamé ne deewuma rek dara ñew bay seené yoonu taxaw nak ñom ñepp ñu way ñako dal di sanga sanga he bay nak sanga mo xamné kenn mësu ko gis nak halak ta rek ñi daqati len yoonu sami len jambaraati farro walaay daw nañ koku may xare bu wudde bo tere yim tagayenante baati fofu ma ngay mbet nak ay mbet ne lay taw helante mom yenante ba xassani mu jangale won do royati wajin ci jitt kanam munenu gënal mu gis yenante sallallahu alaihi wasallam zala dagna taqaw taharyan kulli man raa wa kep ku gis na mu gore ndax yenante bobu kep ku ko gis rek safara do la kade mono boose yi di wéte ci yeenante sallallahu alayhi wasallam ñi na dafa bëgg gënd ci yeenante ndax ko gënd ci yeenante gis ma yeenante yeenante na né kuma gënd gis gis nga ma xétane du melo sama melo delu wax né kuma gënd gis xal fi nga ma gis kon nak gënd ci yeenante la lañu wéte wallay gis ko ci pencam yalla lay mewet ndax ko fay ko ko gis do do te xari de ñu ne deel gis ko ci lu neraw la doon mewet ndax tay ga abal abbas nafira serignam daana gis yenen sallallahu alaihi wasallam ci lu neraw dana wax ne suma xolon dal yon xam ci gisuma yenen rek do suma lim sama bop ci julli ni abbal abbas nafira wax la ro da moy serigne bo fere ka dalibe yag na mo wet ma xama serignam de kon nak lolou la doon wet gis yenenbe sallallahu alaihi wasallam ci li bu nelaw ci beut fuqa yu bari wedd nañ ko waye maak ci na saxal nañ ko rek manal dama ci tontu dal moy ku ko wedd rek dang ko amul de wala sa serignam ko waye yenenbe su fekke ni deew ga tax mirage ñu ko ban mané sa ko gissé té ñu bari gissé ko ci gori gori wali dé babu séri loolu dañu wét mu dal di tag kanam yoonent ka nak mu sirun kanam gori ay lèr yal taqi dana mu dajé al katiba taqare ba sama min mu ñaatam yoonent bi nga xamné lu xara metti metti sey fi an ko xara bay tam ngay mu ñu tam ngay
كرم كرم أي لهر إذا أسمى بنيك كله أروجيو كرم يلي قارو لا جعله بعك كامي هنا كل نيت بدو جامبار يعني يجيك الكرم جد واهو كربو متر سانه هو يوم أنك أروجيو تا وساكينة توم جامبار أنت في ربو فين يلك فيجوا أسرع جاي تاني أنت أسرع كرب كرب فين يلك جيك تام مكتي ينونش لو كرم متي إن كرم كله متى خدم دلار دم نلقيه لقرا متي دم جسمه موي موي لقرا متي موي موي كوكين جامبار لا واي لقرا متي كار كلام باي لار نك كوكو موم تار بار فيلا سين تندم سينغا ديسراو ميغام كان تالي كلامونغا وانا دار تابيمغا اصلك گلم لول لا وارو لاريا ولا نارو مايري بسم الله الرحمن الرحيم يا نبي صلى الله عليه وسلم بجيس كلام عن نمرة هذا ليه كلام قدرنا قدام لوره بسم الله الرحمن الرحيم يا نبي صلى الله عليه وسلم بمن ما يلاهرنا دعك قدام كتابهم غير أو بتقبيل راهني كذي فونتين كان لنا كنا نلاقيه هذا لا وبلاقيه كلا خلاص جابوا ولا تعرفوا جهنم ده من سمن ده هم كذي يا نبي صلى الله عليه وسلم muham bok fon ten kam la ne dali tag ten kala ten kali nga xamne lepp lu mu japp yalla tax mu japp ko te lepp lu mu sa baye yalla tax mu baye ko rek dali tag ten kala yonentou bobu sallallahu alaihi wasallam na ba balna al ma'u ndo ten kala yonentou bobu ndax balna ci ban andal xare asmara mayina nahlu dalarna fi amin ci menar tenkal yonent bobu mo ma sa jembat tandarna mu meñu jaar lu ko jembate de sabba sabana rasahu jambaray de aje tenkal lu de tenkal lu mo ma sa te jambaray jambaray yi sabali ku saban subhan allah wa bihamdi subhan allah alazim yofi de gre tay ndox bal ci tenkal yonent bi xare tambo fanyere ngine lay moy xare bi ñeeram bi mu jaxare ci jamono ju jaxé nak jamono ju tanga tambok dafa tanga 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 bele ni tanga ba nga xol ram na fa daal ci guddii waxtu bi da waye tanga ba ngi juroom fukki deggar ci guddii koku becc kenn xam lu muy mel de saway maram maram mar nak bay la seen gele ni di mu ci sey berisi amar ne ko buñ defé ni gele ni dañ jeex te medina tarina fi buñ mëna ñibbi wa ñaanal yalla mu suñu taxari ci sax ñaan yoonam dañ lañ ndax kenam la ndox ñi seen gis kenn ko am tuuti ndox ci japp kaayam bu ci yeren duugale ten xam sax bu sang ten xala yeren duugal je ten xam mo tamoyam waaw beto hel ten tam ngay jewone bukaram nga daldi bes rek ndax mo daldi balla jeli gante bara amé de ndax mo wala nga am da nga xamné saaba yépp roh nañ duy séri mbuus wo séri gërem waaw naam sangu sen jalo rek man mo ndax mo daam do ko sangal rek bobu la way jëkë way mu jima suñ ko gis rek ndax am musa bako ni tam ñaané mandal bam goor dañam wa fukki feew day yar mo balla ci dajo ñu ne kaam seen feew ci bop waye ndox muy balla ci daj gis nañ ko ba tay waye ndox muy balla ci digënté baram ko gëy way jëk ko muy jikel mu su ko gis rek yëneñu yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam rek moma sa kañ lo de jëmbat na tandarma jëm nañ ci jaatma salman al farisi da na kon ku bëgg diina di top labbe labbe bu mu top bu deeng mu laaj ko fu muy taxu ko ko wax ko fu muy taxu labbe bi mu ko biñ ko mu je tekkal nak bam dene ci mom mom mu huru jaay ko na jaamum la de ay gaay jënd ko ñitté mom medina yow ak na jangon na ci téré yi jëkke ne yonent bi nga xamne mo def ci yonent yi makalay ji do ay ak na gaday de medina de lim nek medina yeb mi ngi ndibe su dundon ba jot jamono yonent bobu mom nga na ko gemle
ba jëmbi bes mi ngi ci tandarma am di sakka sangam romb ko mi ngi lengo moromam naka way bani xeyla dañu def wala ma ngeen romb ñi ngi sëng ben way lum wax ñi jëkënde top lam diglé ñi ne yeenantal yalla lay ñi adam salman deggal wax ja rek dal di wax ba daanu ci suuf ñew ne sangam la wax mu door ko tarata ne ko li ci fayam demal liggey salman jangon na ci tere yi ne yeenantu bi dana lek hadiye waye du lek sadax te amna tampe bo xamne ni ci digeunte jogareem bu wonane moy mujj ak yeenante te mu bëgg xam te kale yeenante nak bam wacce mu dal yi indi saati tandarma naka amma sadax la yeenante jagn ko nit ñe mu gis lekku tere te la ko muy indi saati tandarma naka amma jox la ko hadiye de yeenante lek ko gañ ni ñoo leen lek lolu ab dej xew yeenante genn di jilee yi niou ba salman dox ci ganaam ay sama mama gis nak tampe biñu wax na ñu ci digënta jogaram bi yeenante dal di wax jogara jëne salman yaal ñi am woon ko tampe rek mu ne ko man day gëm na la ta sopp na la waale jaam la buñ mom lool rek tax moma jaal ci sama mbir yeenante ne ko demal nga jottal sa sangal mu ñëw ci sangam ne ko man dama bëgg jott sama bop mu ne jott sa bop mu ne ko jëmbatal ma ñett téméré sama mom bañ meññi ma soxla wax lay jëtte sa bop mu ñëw wax ko yeenante ne lan sa may leen ma ñëbbat ku ne dem ci sa tool indi ñëmban ñu dajale bu ñett témer ñu ñëw yeenante jëmbat gog la xam le ganna bay xota rek bu ci nak tagal meññi de bam def genn genn ga mom baña meññi yeenante yi war tool da nak ne waw tamar ma gi mom fi ko jëmbatoon ba tay jogu fi lu ko tere meññi Omar re ne yeenante bi ne ma ko jëmbat waye xawmo ne da ngay def karama dama don defal na ngay liggey rek ma dina dimbalé waaw gi re Omar ko jëmbat yeenante guddi ko jëmbataar ko non mu daldi meñ a Salman mu dem ci sa ngam nak ne ko wax ma luma lay jox ba mom sama bok mu ne ko ñeneen fukki dollar euro mu ñawax ko yeenante ga amé tuti urus day ni ne na gar ne ko yobul joxal mu ne ko li lu muy jarign ci ñeen fukki dollar yeenante ne ko dem ak joxal mu dem sang ba di pexé ba genn ñeen fukki dollar am urusi Salman ne dara wañe ko jëm nga mel na ko yeenante bi joxal ande non la Salman gore nak bo sey ni ne abra ta solo na ndax da ngeen gantal Salman Salman lama an haradu ba gare ko min dikri ngi tuddu yeenante ara wa wax ga ndax bay tuddé yonenté Salman loxé ci kaw garab ga ba daal ci suuf ngi top yonenté ndax da ngeen ko jox ngant ci lolu kan ne ko no muy raade tuddé ko xénan jaam faam ci xatam ko rek waré def ko rek lama ayna ba meññé mi nax yi ci xamar ma ay aqnaam ay jégéré Salman dal di goré nak ba nga xamé né tamar mayim jëmbatoon meññé ré laahu wa salli ala sayyidina muhammadin faatihi ma كل دائن أكبر رؤى تلبته غيرها